Salam la famille, j'espère que tout le monde nous apporte bien. Inch'Allah ñu ñëw ci li nga xam ne moom la série leçon bi kon ñu adressé ci clairement ñi xam initialement la série ku ne xam ne ko tam mooy signe boobu nga xam ne mooy nekk ci suuf see bi des fois nga gis ko ci des fois doo ko ci gis tey nag définitivement mën na ñëw ngir leeral ko muy leçon d'aujourd'hui. Indi ak quelques exemples bien avant camarade de commerce cumul façade balançoire aperçu gendarmerie citation li ñu ci seetlu mooy xaaj bu njëkk bee see bi amut sedi xaaj ñaare bi am na ko gendarmerie bi amu ko kon ni ñu ci déggee rek mooy sedi des fois mu placé wu ci see bi ci suufam noonu des fois doo ko ci gis te am fi ñu koy utilisé am foo xam ni unité di nga koy mettre ci li nga xam ne moom mooy see bi. waaw day ñëw ci kanam expliqué ko léegi-léegi lan mooy définition la sédie. La sédie est un signe graphique que l'on place sous le C devant A ou U pour indiquer qu'il doit se prononcer S. La sédie benn signe graphique la maanaam li arab di wax ishaara bayaaniya la boo xam ne dañ koy teg ci suuf C bi nekk ci kanamu A wala kanamu O wala kanamu U ngir leeral ni moom sédie bi dañ ko war a prononcer S dañ ko war a prononcer sans sédie le C de CA CO et Q se prononce K. sédie bu amul ci C bi nga dafa ànd ak A wala ànd ak O ànd ak U bi amul dañ koy prononcer K lañ koy prononcer. Un remplaçant je placé foofu sédie bi am na fi kon sédie bi am na ci C bi. Un glaçon nous plaçons kon sédie bi am na ci kon. Un reçu j'aperçus C bi am na sédie kon foofu dafa am sédie moo tax sa lañ koy diire waaye fekkoon amut sédie nekk ci kanam A beeg O beeg U bi kon kaa lañ koy prononcé defe naa ne loolu leer nañ. Remarque am na benn remarque kon il est inutile de mettre une sédie devant un E ou un I c'est devant ces voyelles se prononce toujours ça. jërul ñuy utiliser sédie wala jërul ñu koy teg ci kanam benn E wala ci kanam benn I yaa ngi dégg maanaam c'est bu nekk ci kanam voyelle yi E bu nekk kanam I sa lañ koy liiree waaw maanaam fekkee ni comme yii nii nga xam te ne si nii sa lañ koy jëru nga ci teg sédie daal parce que boo ci tegee sédie sa lañ koy liiree boo ci tegul itam sa lañ koy liiree kon inutile de mettre une sédie foofu. Exemple merci kon nga xam ne merci la ñu wax waaw si lay doon jëru nga ci teg signe boobu signe graphique bi. citation aussi tamit noonu cependant place jëru nga ci teg sédie parce que boo ci tegee bëgg bi yëpp sa lañ koy liiree kon inutile de mettre une sédie devant eux defe naa loolu la nañ. léegi exercice bi ajouter la sédie sous le C s'il y a nee nga jël sédie teg ko ci palaasam ci mooy yi nga gis nekk ci tableau bi. exemple merci na daa war am sédie wala déet cela na da ko war am ça na da ko war am wala déet France da ko war am wala ko français da ko war am wala ko français nga xool yi nga xam war naa am sédie nga teg fi sédie nga xam wutu am sédie nga teg fi sédie defe naa loolu leer na li sax da nga koy mottali dem na nga teg ko ca palaasam xanaa ci ay génn ko ñëw expliqué wala indi la tableau corrigé bi nga xam ne exercice wala mii noonu nga gis kon benn bi nekk teg ko ca palaasam merci cela ça am na sédie France français français François ainsi de suite waaw nga xam ni exercice bi corrigé nañ ko normalement ci anam pacifiquement mucc ay boo xam te ne si ni mu benn faute fenn fu sédie war a nekk teg na fa wut nekk fa ko xam ne dañuy bàyyi beneen yoon di wax dig daje ila liqa waaye dina wax ngeen après waat ngeen abonné ci chaîne bi pour améliorer seen grammaire française lépp loo xam ne dañ ci jëm ci wàllu grammaire la ak yeneen nañ koy exposé bu ko defee ngeen mën sa jëriñ bu baax la ngeen partagé ko te ngeen commenté bu fekkee ne am na ay faute de frappe wala faute de grammatique ko ci commentaire positivement bu ko defee ñu mën cee
gis suñu bopp mën xoolaat baax li ñuy def. Voilà, au revoir.